daal la cheikh bamba di libuy nazaran ken lapoto ko ci buri so daan ne len ko gëf jigen ne meng ay hat te man lu lako dara dara ci ay wet nga gëf ko delo ci fakaray bokam ndax genn guddi dana tangam ci ndam ñu ne ko deedit mu ne nonu la mel man sey ko bamba la mati gay wal xamna yeen juroom yaari at ak lu top te man lu len ma dar ma man ñep kangam yeppay mu ngi del ci jibulu adomi buri nasaran ya noppulu dal dini wal bidel ci darul manan kerok la war defasu sidil gawan kerok borom tan togg ci di gawan ñu dal di xand del ci darul manan bamu ñewé la dal da jaar fa jakaja julli fa takosa ñu hand ak makhraja bam salmale la holu bokki mbacke wax lan fa lol ñepp mënuñ ko fekke te kuko sikki sakka dal di halako gaawu kerok la gonté daro pulku ku yidili nga dem ko laaj serigne dam moma ko don xibar ma way ko ngir dam wala nga laaj serigne ma mar ndjay fetto mo yor kero buntu ba don ko wattu wala nga laaj serigne ma mar ndjay fetto mo yor kero buntu ba mo koy wattu xamna ja lu ma don xibar ba tuba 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 kero katam kalyer ba begna boba alhamdulillah halal qudumi dem delu gangi delu dem qadimi ma wax la bir bamba gonté daru jëm dar bi wi ganar ba nar yey waru fukki fa nak diwam ñenen ti gaawo la bamba gonté daru dal de saw bi bis la soxna musli doon jey magal ba tak ma way ko yalla na ko agal budul ko nak mam duma wuy xibaari te julli bor yaang dam yi warna bari kero la jenni dox fa darul manan man tierna joko fa su ci di gaawan bamu ñewé borom ba mbacké bari la dal de walu naari way ganari mahmadou fall ak say ko nañu dab ko kili ko togon ci galema mur ko ci takusani suuf la romba sa bay fekk na dekk ba bippati sa way bay ndamé kené fa buntu jakaja lolu sa bay dal de neew mom ne ko yaade sa way fekk fa kenn ku du man ci jakaja du mag du ndaw nit ñepp daw ngir xare ba sa bay neew mom dal de joy de bis bisi mona ko fas bi li ak ma dal de delu fi morom ba kanka delu laaj mor ma mo sar tekke serin ma kumbali ñoko ci yar bam sa bokante ak ñom la wira dem beyti fa toali beyti yalla wa ci hatte fa la julli timis guddi di bir ja ndawal borom gawan ne sif ak reja moy njugu njaay ne ko borom gawan ne neena nga dem jur belte ngay fanani kero lo wal beté ko jaar ci ngabo fa la julle ge murid yey nebu kero ma samba kure juuf sa ngem na joyna ba farji bul xol ba soyna moto la am fa ngabo xew fa ngabo ban fatte raga la julle raw sabu moto ba cheikh bamba di me fa njaari mo tan je fa daru yebal fay dom kero la daldi wolu qali baba ak sey ko am setok serigne ma samba serigne ma samba kura may len keur ya moto bal ci bang fa hande ak deur ya serigne ma samba kura tour na fatu ñu fam ko rat ci julle kay bayatu kero la wax ne fuma def ab julle kay def na fa lol ku ko xamone def ko jotay te defa ñaan defa siare abada te defa tuddu yalla ak muhammada serigne bamba ne ku ñu farop mel na ni ya nga tuba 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 soy di kisse go dal de jari tuba kero la bambay denk khali baba ngir la mo da xand ak tuba ya boba khadim ne koy ya khali kun fi dini bab al khair wala takun fi dini bab al khair kero la khali ne ko tuba na la cheikh bamba dal de ne ko jegal na la ma wax la guddi gam waré fa ngabu be jëm ci njurbel nasaran du labu dakar ga won fa dala bam fa tolo la wati na fi la fa gaaye tolo motax ba jif salihu fal ma gandi gur ne dala man na dal defa daru khafor cheikh modou fal salihu may do mam ja handa serigne tay ba ñu wër hurum ja motax bal te bang fa hand ak deriya sagare dañ fay taxaw ge sabal bamba subhana man fil bari wal bari ma ajal jari wa kullan jama subhana man li jada bi safina fi qimmat li sahibil madina subhana man li jidinari laylan wa idari fi lajari
suko gamul yaral ja taw sakor moko waxon ma way ko bamba moy gor ya ala al bahri wona gay jiri ya ala bahrin jija xam ak jiri cheikh bamba dem na fep wona ñepp wote na fep fayna haajo ñepp ko moko lon bo be ja taw sakor ba jiri jangi moy nawet bi li nor kajab ko bab suuf la modim kamil ban bay misalam al qur'an moy kamil deglul ma wax la bam waré rombundulo ba fa dakar ak touré dal de fagul kérok la wacc wolu soxna mbacké moy soxna faté anta do na takki ko kaaji gena fi diyan tam mbacké di ndey alaaji mamar mo tekki serigne massamba touré jogand ak mom bañu ñu cheikh bamba na ko do morom kérok la na len sen borom gërem na len yonen gërem na len manin ma sant len Serigne Massamba Touré dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kanu ba mu gisee ñom la wara jëm jur bil Serigne Massamba war tuba yi geurbal nako koma alo dalal de delu Cheikh Bamba dal de koy digel mu delu delu te dem mu leen ma del ci mbacke mu nako denkar na la soxna mbacke alhamdulillah alladhi yuriduni illa al-mahdi wa yusunul badani mota ba Cheikh Ahmadou Lamine Touré yor soxnaatu mbacke lile kabire lile tax ba soxnaatu mbacke magal mbacke touri touba de waaj ak njurbel yalla na yagawote gudi magal nu de ko way jaabadan man hagal mo tax ba way ndule touri rew ñep tax yaang ne werr alti yaang fep kérok la dam fanan ci tax ñaarem kangam ya touba bi ñep di ko yim ñej ko ci birim su seeti mbaxaan de wax ne bu ko kenn seeti gudi kérok lam wax ci sey ko bamba ter bamba ter bamba ter bamba sañu makoy netti gaay yi bëmb xia bamba nako ba ci nun maro he mba xaan su xelage kuma merol danan maro muna ko mag yow dun maro ci dunya cheikh bamba du moy ko mu ngir sen ya kérok la na ba wax na mba xaan gudi kérok la delu darul manan fo fiye la cheikh bamba fanana julli baja badar leeri badar ye jolli gudi kerek tuba bandang baxan rocce ku ñew ñuy setti darul manan beggoy ni ñuy dural kerek way daru ci xeti nganna ye ñu don far waru bay mo zaane fekk fa maam cierno mu won li lepp gisunu dara dara daru yep ludi li galu mag yu defay tiri ñu dal de delu seeni wax di biiri kerek la kangam yep ak damel ya ak yel war ya wa de daw bammel ya ak doya ak yef ya chandun yep ngir xamne la dana fi am lo xep kérok la cheikh bamba ne su si njurbel moma fi xoo dana fi ñu ñuy sargal timiri xat su sangi joy ngir moy ken ma do fe jaamul dul qiremi sunu deme ba ga xamal sa si dana fi ñew teynu ci xama ak sa si subhana rabbiyal karim lak rami man sanani an jalibil haram rami ba alladhi ama asaya bil mamat fawran wa baa man qallani bi samat man amani bi su'i babi larar dunyan wa ukhran la yafariqu sarar ka baytani man kafaru ka tura wa kullu mali yajuru lura ka faytani al kufra wa kullu man kafar wa bi khadatana faran badan nafar ba ba jete den ci fan ca wer wa bisu dibir la bamb xey ak leer ya duma la wax xibaari njur belegi ba njamme ne nigal barama la tassin ma fekke kaena njur bel yandu tul ba takosan mo gonti wi kero tiwawan la fanan cheikh babu sila bayila min sila jox ko fay sak yu re ngir yalla motax borom gawan tabax fa kerga tudde ko touba tul dem mo de kerga alaji bay muhammad al mamuna mo ba del dom de ku bax la mona gudi kero kala ba cheikh bamba demé ci wa won fakal serigne maru beugé la jaaron fala fanan rew mi pignu ci yara mourid akou tidian ci domi jaara ba bëgg de la tabbi gaala jiri kérok bi sam alti la kenn du duré yalla ak rasulullah ak jibrilo agalu bari ñoko yor mo kilo kala la na suma gannaaw ak suma kanam ñi li yema yor ñoma ay bëjante fuma jëm kérok la yendu kel ci bir param yir saxare dañ fay taxaw yendu fay rir kala la yendu kel ci bir param yir saxare dañ fay tase yendu fay rir
garaw la dam wax Cheikh Mamour Diakhaté ak Ndiogou Ndiaye wax jilé man koy waxati né mouride suma yoon wi suma ñibé Touba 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 sagaré dutu ñu fa jox su boba jumaaje day takal sagaré yuuxu robino ya wala ngaan kenn dutu waxu Touba be ñoy takawu mbolém yoon ya ñoy raw suma mouride kéro ñok bur ya wa maskani salim min al fujari wa amna la lakhli bima injari dal dini cheikh ahmadou diom ma dekk ndar yaay sama sere ya serigne bakke badar yen la beggon gen nek fo fay jangale waye damay tabax juma ba gali gudi kero ganu boti wa won rombi de xey jin galama ko waxon nema li am fi dana am fa Touba waye dalena fek la ko boba kérok la cheikh bamba dalo ci ru ciara tok djublu pen koy jang daru bakara ban yegale mu tekke saru imran ban yegale la wor sidi gawan dal dini djubu njaay wutal ma wane mu delu wo xal ma borom gawani mu dal de sen khalima mar kumba fofa moy talibe mu dal de wacci fofa mu jokale tarne ko soxla nako na dal de dik ndar xel la wo nako ma bam de jegal aji sidi anta fa nga kérok ba bamba la ta gont mo ba de gala ji di anta sangay kero ba bamba la ta gont cheikh fatte jite ma sangay mo jitu won ko borom gawan kero mo jitu kero la ci di anta dal di wi ndar men ni ñaan ak sey ku bamba muy mbeur fek serigne touba fanani findir cekkat gu yenn yoro yoro ni bari gudik talata la fanani ndar gi ci en doomi ndar yepp na ko yaagi yen nak yoro ko dalde bindal letter handak borom gawa ni jox borom dar cheikh bamba wax ko biri darul manan ak biri hasona ba tudde mba khan kala borom dar wolu dudu sek moy bind kat du koy bindal lo nek mune ko nel mba khan ak ko mandang suñu deme daru dana ñam kankan alaji morfati touré medina mo andi letter ba kérok ci diina mu jox ko maam tierno fa darul marnaan maa jana fate mbakke jox ko mbaaxaan keroog laa suuna burus ba ne tasax cheikh bamba rik yaay garaatam mu torox ñu dal di kuy riiwi ki dal koy folli mu daw be daw me dem jaaloy xoole xangaate aan na fu ne ndax mu faloxaat bam ñibi see la gën a far folle kwaat déglu ma wax la ban ya bamba sax ndar ak la jakew nga xam ne bamba muy mbër cheikh bamba moom kër gam daloon fa ndar giij day yetti kër yu tegaloo ñu naa ko giij bis bu xëye wa ñu lu ñetti téeméer jox ku waay këruk suuf ga ñu def ko seen reer mu dellu wa ñeeti ñeneenti téeméer jàkku këruk diggal ga loolaay seen reer mu dellu wa ñeeti juróomi téeméer jàkku këruk ñetteel ga loolaay seen reer alaaji seexanta la koy teg ci loxoom mu teg ci seeni yoxo booba mooy loxoom ba muy xëy ak binbar ma dal de gont war pake jëm gànnaar lebul fa kont lam saxaloon ca jàkkaya ak jumaaya ngir yàlla mi kenn mënu koo hikkaaya ak la mu daa jox waay nguur ga koy lijjanti borom Touba fi saayiri nag ña ko doon bijante xam na bisat aljuma waa jumaaja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mii waaja xam na bisat aljuma waa jumaaja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mii waaja dajale seen xaddi ya dem yónnee ko jox ko borom gaawaan mu andi yët ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko sakkaatuma gan gu ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam sakkaatuma gan gu ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko téeméeri junni million ci ay ruu kon tey ñu jox la ko nga jot ci seeg ruu Cheikh Modou Ndiaye maa bi bindu loola yónnee ko Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba mu fay leen loola yal nanu bur yàlla defal ci bamba lu këwesun hiyéene fegal nu sanba amina amina na leen amina ci dara jaay muslima toog maymuna moom may xalaat baayam ba sos màggal gi yàlla na boole mbóoti mboolem kër gi gaawu la baayam xëye mbakke baari gaawu la gontee daaru jëm gànnaar soxna muslimatu mbakke roy na la baayam digliwun ci réew mii budul ko nag moom duma wëy lii man mii
kendel mu gën tuboy la jarna haramal metal ga mo gën kala yeen haramal deglul ma wax la bis besey ku bamba gonté fa dar war pa kengir yonnen ba mineli so daani ilal bilani ngir bëgg rëm ruuy fil jinaani ngona talaata say ko bamba dugna gal gañu na bani fanaani dagana talaata jey fan wéri fan ci wérwa du lan ko na fa sen ga tangor wa mamak la gaya santu dan jam ganar hande serigne touba te ñi pay jambar ñeekel serigne haa rek kam mo jiti serigne mamar penday loxom de wote serigne matamba xarijo fi xarijo ak ngeugu nday mo xarign ak may togg ciep bidul kërok la cheikh ma ci sen dongo dik taxaw fi kanamam nim dongo ne ko nga def ma ni sa tak ndeer bi fo jëm no xandaate ma yor sa derbi kadim ne ko delul te dem ni ma darul man nan te xamne ma nguy ñew bi ismi rahman la tafaluzi yan bi qiril ismi falin sudratun qubulil sanni bay musa kané borom touba neena kuy top zandigal bay li ma tere lo suri suri yang fi man do ta suri ko xamne do top ndigal bay tere lo ma jegen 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 yaay ka suri ne ci sa bop ak na fi man ak ne ci man bokku ñaay payen murid ci sa sa man ku ne ci bopam ñu balaak sa bop duñ yeen wax ra nga fere sa lepp ben nga def lu bax ba dem jinaana wala nga def lu bon ba dem nirani hasan allah min nirani bi jaay khairil khalqi fil adnani ku ne ci man ne ci mom tay yor ko hadina ak alakhirah far de koku rem ko sam ko bakay jofal ko jebal ko njol makka mu far de koku ku ne fi man ngir kom yak sahir fi ma jox la yoyo suma batin delti yalla ne man kan yuridu lama wax ci alquran lay def ma ci sene tasax alquran ni li qawli taala man kan yuridu harsa laqidatan nati lo fi ardihi wa man kan yuridu harsa dunyanati minha wa ma la fi laqidati min nasabin kero la wal bete ko delti daru murid ya ak way mbake ñeppay waru serigne massise dal di dem ba kaban ci moma hat mu bay fa bolé yalwan xamul ludul benn gërem ci mbay ma mu xamné yalla ko dogal ci atma mu dal defa gërem ba yobbu ganar jox ko serigne touba mu doli ko war lay lolé moy ba muy neyok cheikh bamba cheikh ibrahim cheikh ibrahim cheikh ibrahim yunit jinni bisba serigne assane cham moko yobbu ganar ci ndigalal ci xibra fal may jambar cheikh bamba na mourid yakay len séré ne jinné bi dërëm bi dalay séré borom dërëm bi yéne won na jinné té luma way yéne ma ful ko jinné nel ma salu lafina yunfiquna yalla ko wax moy fay té ful té nona mi ato habatin la waxon ci fep té xamné gu wax ëpp loola fep dalay xamal né moy borom ji saaw jangal yu live liman yasaw alquran inna allazina yunfiquna ma lahum fi sabilillahi kama sal habatin annabat sabaili fi kulli sunbulatin ma hata habatin wallahu yu live liman yasaw wallahu samina limun kala la cheikh bamba yone walo cheikh ibrahim cheikh ibrahim cheikh ibrahim mudikan nang bolo Cheikh Modou Geygol limal ñay roqi Ahmadou Loma Samba Ndiaye ca waqi Cheikh Modou Geygol limal ñay roqi Ahmadou Loma Samba Ndiaye mom waqi mok sunu mam cierno la bamba ko xando yi yari Ibrahima bu len len topando dana la wax li len serigne bi sante bañu deme ganar ku ne kay sante na ngeen ma diglu ate wu be xol yi jeme ci Cheikh Bamba kalam ci xel yi ba ñamene mu delu wat wax len xibaari ganar cangana ci sidi yega bu muxtar ak la jakal jaade fi so daani yenen ti khadiya bamba xam bi laani la kaw ci wul ya xando nak mba xana ci dara jaay qaydal wara qaydal wara qaydal wara adnan badadal isam la khaduwin qasim rabbi bi jaay mustafa ibn yasin yalla tasari an kom bu wale mbur ya dikon ba daroy ba gar yandi sheikh ya ñaapol li nañ leen yenn buri jibul ñaaxalaku wër gel wa duñ noppulu lanat liyal qulub wal abdan salaman bilan wa sudan lam yalhuni amil wal akhyal
kala wala wasir wal hiyalu bamba ko wax boba ci riwum gannar bursu xare ba dak ci pelay jaar lola taxon mu way hida tek rabana lanu lana te mom bi jappana bana ru yep man cheikh bamba jappana len fi jairin wa batinin mom na len xamna ci ño xamne dana len dakku xamna ci ño xamne dana len dekkoo xamna ci ño xamne dana len selbu xamna ci ño xamne dana len yelbu xamna ci ño xamne dana len yobbu ba fama jamma bolé len ak rebbu xamna ci ño xamne dana len folli reew ki len ba seeni sa tax galli ca moma lañ folli non bu mag ba reew ki gratam yu melni peul ba mu dalde de badlo dalde yalwan di dem ja dom de ngande xaraan keer yam xamone mu jaay ko si di gawan ak naari guuy yep fabdillah khan rilwan ak dir kamb ak lu gor don fasim ba khan yango kalaaji cheikh dan ko war suba ngon ca yoy xat la non ba dikki jebulu ci seykhu bamba fek ci cheikh jebulu murid malim fi buri bamba jappe daro na do nuru yep ñu tuddi waro man jekk la liman ba khan ma momon yoon wa bamba ko jox cheikh ibra fal mom yoon wa ndar la ko fekki dalde joy baqatu tubal ko ramal ko maro diricu non na lam baxan ba ci lu maro he kero fa njur bel tay na no maro he mbaxan ne borom touba firhawna sax bu tubalon musa kallim kaw mu jegal ko fa beuru kalsum abdul qafur lako serign bi tude ngir xamne moy jegal likul lebde fa abdul laqar ma defon rakam ja delu ko jox cheikh ibra fal jewrin ja liman ma sekk julli ak burisa job liman ma sekk julli ak morisa job ñoy doomi leddor ya dikon daaru de tout serigne massamba mbacke mo nas ruuy jebal ko cheikh bamba ñu faw qabur ya cheikh ibra job faris la doomi leddor cheikh modou ndumbe mbacke yor ko moy gour fab la la fal ak ben la fal ak gancire jebal ko cheikh ibra te germi ya bare fab da di mboj boli ci kumba celeman yi gel war dootu ñu lek alaman mu japp baye mbayar manel ak duwam ya jox len borom gawar mu na seen wuyu fabu ne njaay ak sidi njaay jebal len li sayqiyam bi mustafa mu yor len fab fi ni da ahmadu mom ma ko raja jebal ko am ni mustafa kat xaraja cheikh abdou khabbat ak serigne omar ñaan man da na badi mbake xamna lu mu ñaan ma ko du sall man ca mbay ma samba tangone ñom xamnañu cheikh bamba bar salum bar geet wa bar jaat bar ngay xamnañ ci tam mam balla xay sa ma fa ngay liman ma bursin kumban do fiin mbeer ma njur bel la jeblo ca bamba mbeer ma cheikh samba tukku lor la bamba yonni mu joko naaro goru wex wuy sanne ca moma la dal de pikki salum waay yo ma jeblu ci mom na malum hal buri mom salaw joxon na bopam alaaji cheikh anta tofal ca leppam neel ñu ko boole mo dikkon fa bamba na wacce na xadina teylaay bamba mu ne ko yaa wacce xadina ngir bonam gi am xadina la wacce ngir tam bon gi mu ne ko yaa xam lepp mo tax maangi borom juma ji jox na la taroge te maangi yaangi kero bisam jebal ma am nay firnde cheikh bamba nangul na ko mu don na fardi neena ko yaangi maangi bur yalla nge xam nga ne moy bur nanguna jebal gi serigne bi juum digalal boromam ngir bëgga top ndigalal moromam demal ta top ndigalal bur yalla ca daw la muy téré té xamné mbeur la demal ta top ndigalal bur yalla ca daw la muy téré nga xamné mbeur la ma doli doli lepp ci buri jibulu konté nga xamné sey ko bamba ci buru neel mbutu bura pel ba